Assalamu alaikum. Internetu sen media TV ño ngi len di jajeufel te di len wax gen way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté de len koy aimé bu baakha baax bo len di lire vidéo yi gaay yi de len koy aimé walé lol nek na gaay lo xam lu am solo la dañ koy tambalé gaay ak équipe nationale U17 ñom nak champion d'Afrique yi xam nga ni dañuy bok ci ñi xam ñoy jogante ci coupe du monde U17 ba nga xamanteni ci ci Malaisie lay xewé fim toll ni nak gaay yi ñogi ci waccay hein wala gaayne Sénégal yi tambali nañu waccay tay ci lundi bi 18 septembre wala ci len dor li nga xamanteni ci mom moy stade de préparation bo xam dañ koy def mu wara jeex nak le 23 septembre stade de préparation mi ngi xewé ci centre bu Gilles François Bokandé sen sélectionneur mu nek Serigne Saliou Dia lu toll ak 29 jours le convoqué pour yobou len ci stade bobu gannaaw stade bi nak dina am ñu mu seppi pour mëna génné liste définitive bi nga xamanteni ci mom moy dem jogante ci coupe du monde bi U17 ba gaay japp len ni 29 jours yi ñi lañu Serigne Diouf la Makouram Boup Bamba Fall Serigne Fallou Diouf Diourine Félix Liman Mamadou Aliou Diallo Ibrahima Diallo Lassana Traoré Jean Côté Gomis Fallou Fall Pierre Antoine Diatta Dorival Joseph Namatan Mamadou Lamine Sadio Mamodi si Mamadou Sawane Ibrahima Cissé Alpha Amadou Touré, Sherif Keba, Nyabali, Almami Sanya, Yaya Djemé, Serigne Saliou Fay, Omar Sall, Boubacar Sadioba, Amara Diouf, Amadou Mboup, Alassane Gueye, Pape Daw Dondong, Elas Diao, ak Mohamed Ndiene Diata. Voilà gay ñi ni ñoy 29 jours yi nga xamé té ci ñom ay U17 lan Serigne Saliou Dia convoqué len ci stade de préparation bi nga xamé té ci dañ koy défé ci centre de développement technique bu Gilles François Bokandé ba nga xamé té ci manga ci Toubab Jalaw ñi ngi len di souhaiter une très bonne préparation ñu wajal bu baaxa baax mondial U17 bobu nga xamé té ci groupe bi gay yi ñu nak Japon la Pologne ak Argentine voilà mu nek groupe D bi sank amna kuma bindal ci commentaire yi ni sen media Japon ak Pologne fan lañu topé wax deug fa yalla li ñi dajé ci ay compétition internationale li bokku groupe bari na trop ba muy Japon muy Pologne wala mais lu ci mënti xew Sénégal yalla jël premier ci groupe bobu yalla defal lañu ñu jël coupe du monde bi lu mëna nek la manko wuti ndamli budé nak gaay Al Nassr bu Sadio Mané ak bu Cristiano Ronaldo ñom xam nga actuellement ñanga ca Iran ci ville bi nga xamanteni ci moy Téhéran fofu lañu nek ñom nak xam nga ni dañuy wëra football Ligue des Champions Asie muy Ligue des Champions Asiatique bi inshallah suba le 18h lay match bi di tambali ñom ñu ngi jouer contre Persepolis mais gaay ñom Cristiano Ronaldo ñom Sadio Mané bañu fa yeggé ville bëpp genn daw téru leen gis genn ni da no daw top sen bus bi di yuxu Sadio Cristiano Ronaldo ak star yi nga xamé tane ci ño nek ci Al Nassr nonu gaay ba bus bi yegg ci hôtel ba nga xamé tane ci fa le jeudi di dal gis genn leen ñu yegg ci xéer yek ci genre montagne yi wala lepp gaay pour mëna jot ci Cristiano Ronaldo Sadio Mané genen star yi nga xamé tane ci ñanga ci club ba nga xam moy Al Nassr gis ngeen de gaay football legi nonu wala football mom respect rek nga ci jele man damay japp sax ni suba match bi est ce que Al Nassr du upp ay supporter ke equipe bi nga xamanteni ci moy Persepolis bi nga xamanteni ci mom la dem fekk mi ngi nonu gaay Sadio ki Cristiano ok estar yi nga xam ñoo ne ci Al Nassr fim toll ni wa ville ba mu nek wa terrain mayu ñu len jam wala fim toll ni ñanga sikimu hotel ba pour meuna photo ak estar yi nga xamanteni ci ñanga ci Al Nassr budé défenseur bi nga xamé tane ci mom champion du Sénégal la mu nek fofu ci mboulane bi nga xam ñom ñoo jël phase nationale yi fofu ci Kaffrine ñom nak sen joueur yi comme nima ko waxé won club ligue 1 yi ak ligue 2 yi wala ñing ci jël bu baaxa baax wala lu am solo la japp leen ni ñom sen défenseur bi nga xamé tane ci ñom mboulane moy Saliou Ngom gaay Pikine moko signé wala AS Pikine moko signé ci contrat bo xamanteni ci 2 ans la toll mu nek lo xamanteni lu am solo la mom Serigne Saliou mom Gomène bi ñong koy souhaiter une très bonne chance ci aventure bu bes bobu amna nak gaay ñu may laaj nan ma joueur sénégalais lutax boy wax sen mercato do wax prix biñ leen jëndé ak sen salaire gaay fi Sénégal la lolu gaay duñ ko wax dé wala gaay dañ nan signé nan rek yeen say sax durée de contrat bi duñu ko bind wala fi mom gaay do dégg ben joueur bo xam dinañu wax luñ ko jëndé budé fi ci biir Sénégal la wax au tamit salaire am lolu gaay mbiru sénégalais la sa salaire rek li nga xam mom ngay fayéku en général ñun secret lay doon dañu koy neub budé nak gaay tour préliminaire bu Ligue des Champions africaine
club marocain bi nga xamanteni ci moy Wydad Athletic Club dafa doon jouer contre Afia FC bi nga xamanteni ci ñom ci gina lañu nekk mais gaay junior Bouli Samb dafa duggal clubam nga xamanteni ci mom modi Wydad Athletic dal di def match nul ak Afia wala mi ngi nonu gaay ñom marocain yi mu nekk ñom junior Bouli Samb ñom ñoo demone fekki Afia bi nak gaay xam ngeen ko bu baax parce que mom mo éliminer génération foot mom nak mo def match nul contre clubu Junior Bouli Samb bi nga xamanteni ci moy Wydad Athletic wala match retour bi fofu ci Maroc lañu koy jouer ñom Junior Bouli Samb ñom ñoy recevoir mais gaay japp len ni Joru Barcelone bi nga xamanteni ci mom modi Oriel Romo Romo nak gaay gis ngeen niko Barça recruter cioli bari won na ak mbir yu démé non mais li nga xamanteni ci mom lañ doon xaar ci mom vraiment Barça mi ngi koy gissant parce que mom match yi mu jouer yépp danaka match bu mu jouer rek notam da fay upp 7 jëm kaw note bi ci match yi mu jouer yep da fay upp 7 jëm kaw lol gaay day woné ni Oriel Romo mom milieu terrain bu FC Barcelone bi da fay def actuellement début de saison bo xamanteni ci bu reuy la ak club Catalogne bi nga xamanteni ci mom modi FC Barcelone budé nak ñom Barça sen entraîneur nga xamanteni ci moy Xavi Hernandez Xavi nak gaay waxna ci joueur bi nga xamanteni ci actuellement da fa nek ci forme muy Ferran Torres néna Ferran Torres avant ñu do dem ci pré-saison bi daf ma waxone ni mom limu soxla moy def pré-saison bo xamanteni ci bu baax la lim soxla won nak ñun en tant que staff technique lim soxla won lepp pour mëna def pré-saison bo xam bu baax la ñun fexé nan loolu mu daat koy am ci côté yépp loolu mo tax nak gis ngeen fim toll ni mom Ferran Torres dafa nek di woné bopam li nga xamanteni ci au stade mom la don tagat ak mom la don liguey ci pré-saison bi may non ko temps bi ñëw ci saison bi pour mu daal di wone lool fim toll ni mi ngi koy wone té ni nga xamanteni non lay liguey vraiment dama cey content té non la yag di liguey fim toll ni nak joueur la bo xamanteni ci amal nañu ndëriñ mom Ferran Torres té dina wëy duñu amal ndëriñ man gëm na loolu fi ba saison bi di jeex mom Xavi nga xamanteni ci moy tagat wa FC Barcelone non la waxé jëmele ci joueur bi nga xamanteni ci mom modi Ferran Torres budé nak ñom Barça sen rival bi nga xamanteni ci moy Real de Madrid sen joueur bi nga xamanteni ci moy Jude Bellingham mom gis ngeen ko momit début de saison bu reuy la nek di def mom milieu terrain bi nga xamanteni ci légui dafa sobaliku doonup attaquant mom nak mo nek joueur bi nga xamanteni ci mo gëna xarañ ci Real Madrid ci mois d'août bi nga xamanteni ci mom lañu genn mom motax gaay gis ngeen Jude Bellingham ñu jox ko prime bi mu nek lo xamanteni ci daf ko mériter ñuko ci féliciter mom joueur international anglais bi budé club anglais bi nga xamanteni ci modi Wolverhampton ñom nak signé nañu jeune joueur bi nga xamanteni ci ci Ipswich Town la nékkon muy Shirawa Shirawa gaay 19 ans la am ñi xam ñom ñodi wa Wolverhampton tek nañ ci loxo signé ko ci contrat bo xamanteni ci 4 ans lay doon wala mi ngi nonu gaay yi mom Tawanda Shirawa légui joueur bu Wolverhampton la budé joueur international uruguayen bi nga xamanteni ci moy Fabricio Diaz nak gaay dem na signé fof ci Qatar ci club bi nga xamanteni ci modi Al Garafa mom nak Barça bëggon nako Brighton bëggon nako ak yenen club mais finalement mom Fabricio Diaz dafa dem signé ci club Qatar yi bi nga xamanteni ci mom modi Al Garafa gaay sen media tv le wey len di abonné di aimé bu len nexo tamit ngén di partager